lan moy borom dekk yu depp moy goor jigen ñi nga xamanteni yalla mi ngi yoni won ci ñom lot ñun tamit yalla dañ alak dekkon ci fañu wax sadum ñoy ñi ñeek indi ak goor jigen ci kaw suuf yalla alak len alkane gu doy wa lu len yalla alage moy ja'alna 'aliyaha safilaha li fete war kaw dama ko fete suuf li fete suuf ma fete galan kaw al jazaa'u min jinsi al 'amal ken ku nek na nga moye yalla na la yalla duruma xam nga ak ngor jigen mom danaka mom du yefu nit du yefu bayima bayima buy seek bayima bu gor buy seek bayima bu gor amna amut lolou ak bayima sama moko tane waye ba gor di seyek gor yalla ni legui dina yeen defal lo xamanteni musu ko defal ken ñu nek aha yalla muni dina yeen taw tawi xeer taw luñ ci xamone ndox wala xeer xana xeer ci suuf lay joge ndox ci kaw waye yalla lan daali wulbuti affaire yi comme gor dafa ñak solo ñak fayda delu ginnaw ba wulbuti affaire yi gorane ci suuf gorane ci kaw gorane ci suuf yalla muni ati bismillah xeer ci kaw xeer ci suuf خير ci kaw xeer ci suuf yalla muni ja'alna 'aliyaha safilaha dama yebal jibril rek jibril naw ba ci dekk ba sudum mu jël lan laf ba rek ay samp ci suuf ci rek dal di naw ak suuf ci mu naga ma ci kaw mu depp bu deppe yalla taw ay xeer wa amtarna 'alayhim hijara wa amtarna 'alayha hijara fi 'alayha ci dekk bu ñu wax sudum 'alayhim ci ñom wa qawm lut goor jigen ni ab jigen bu doxan ab goor ab gor bi doxan gor bi doxan gor amna ci senegal la amna senegal genn len senegal ma len ko wax wa ma qawm lut minkum bi ba'id wallahi al azim gor jigen fumu ne amul security wa ma hiya min al zalimin bi ba'id man wajadtumuhu ya'malu 'amala qawm lut faqtul al fa'ila wal maf'ul bi yent bi neena ko len fek ñu def ak ngor jigen na ngeen ray fa'il ka kay def wal maf'ul ak kan kay def motax ibnu abbas neena ak ngor jigen liñ ci santane moy nañ len jël yobul len fa gëna kawé ci dëkk ba ñu jutal seen bop yi ma bop yi fete suuf tank yi fete kaw ñu bayyi mu nit bir bop bi tecc lolu may atté ngor jigen ray rek ci ray du mu gëna ñaawé budé sénégal amnu ñu ay ngor jigen té man déggon na bu yagul bañon nañ ka fi nañu continuer di ka bañ buñ ko nangu ñun ay doomu jidil lañu